waa xam nga li tax ñun ñu am yaakaar ci coalition bi ki nga xam ne d'abord moom moo jël initiative bi parce que xam ngeen ne Khalifa Sall du moom pouvoir moo ko jiital c'est pas un homme pouvoiriste Khalifa Sall c'est un homme de consensus moo tax tey jii bi ñu ne moom moo jël tànkam di dox ànd ceeg ku mel ni kii nu mu tuddati Sonko am ñeneen ak ñeneen ba tey ñu lancé coalition bi am nañ ci yaakaar te lu tax coalition bi war a toog parce que sénégalais ñoom ñoo soxla woon cette coalition sénégalais ñoo soxla cette coalition moo tax ñun en tant que taxaw Sénégal ak yeneen ñi nga xam ne leader ak yeneen chef de coalition ou chef de parti aujourd'hui je pense que idée bi nga xam ne wala li nga xam ne moo déterminé Khalifa Sall moom moo leen déterminé et dinañ def tout pour rester ensemble parce que tey le Sénégal moo am besoin de cette coalition parce que tey boo xoolee que les populations du Sénégal souffrent te ñun à travers cette grande coalition foog naa ne war nañoo am ay pexe war nañu am ay pas-pas pour que ñu abréger les souffrances de ces populations là et cette coalition au-delà d'être une coalition électorale dafa war a nekk coalition de combat pour souffrance su population yi jeex loolu moo tax tey jii nee naa la coalition bi bu ci yàlla àndee day gën a dëgër te ñeneen dinañ ñëw te dañuy lancer appel à tout le monde parce que cette fois-ci day doon un essai mooy les locales tey ñun dañuy lancer à nos amis de Taxawu Sénégal et aux autres coalitions et partis que bu ñu demee au niveau de la base nañu jiital l'intérêt général que bu ñu jël suñuy ego def ko en avant parce que coalition bi dafa war a nekk dëgg coalition bi dafa war a dëgër coalition bi dafa war a toog ba 2024 pour que ñu jëlee fi Khalifa Sall te ñun ñu bàyyi suñu bopp bàyyi suñu intérêt bàyyi suñu ego rek moom moo mën a tax coalition boobu jàll maa ngi koy waxaat di ko répéter il faut que au niveau de la base muy au niveau des communes au niveau des départements pour ñu ànd ku nekk bàyyi dara pour que coalition bi dëgër ndax suñu leader def nañ lu ñu war a def léegi la balle est dans notre camp. Coalition Yewwi Askan Wi localité yi moo koy may jëmm moo koy mooy doole ndax bu fekkee localité bu si nekk def nañu benn dànk pour ànd ensemble ci cadre coalition bi su boobaa la coalition bi di am doole fépp si Sénégal ci Fatick nag yàgg nañ commencé liggéey pour dajale ñu bëri ci benn coalition donc man jëloon naa sama tànk dox ko commencé ko ci ay leaders yu bëri y compris ay leaders u grand parti leaders u PASTEF ñooñu ñëpp def naa ay démarches depuis des mois pour commencer waxtaan ak ñoom te boobu coalition bi taxawalaguñu ko donc tey lii nekk fierté ci ñun parce que suñu démarche bi ñu commencé depuis longtemps moom le leader yi au niveau national consolidé te loolu aussi nekk suñu démarche leader ndax suñu leader Khalifa Ababacar Sall ñëpp xam nañu ne ci coalition lu mus di liggéey bi muy ñëw mairie Dakar ci coalition Benno Siggil Sénégal la ñëwee 2014 bi muy gañewaat la mairie ci coalition la ko gagné te dafa nekk koo xam ne dafa gëm ne newul benn pàcc rek moo war a gérer collectivité locale il faut que pàcc yu bëri nit yu bëri dajaloo boole seen doole pour diriger les collectivités locales donc ñun Fatick taxawaay bi suñu leader am au niveau national taxawaay boobu aussi lañ am suñu dëkk di dem ci leader yi ci parti yëpp di waxtaan ak ñoom pour former cette coalition